mes amis, c'est Rita Paradis Massaï qui est là encore parmi nous. Ah sama gars yi nee naa leen bàyyi leen boo leen nekkee ci place di fa liggéey ba nekkatu leen fa ndax wërsëg kat day jeex wala nga nekk ci sëy di fa sëy ba mu jeex wala nga nekk fenn ba sa wërsëg jeex fa ngir yàlla rek. gëmal yàlla rek nga daal di dem daal di dàqiwaat feneen sa wërsëg te bàyyi nag di liggéey nit ki wala di ko xonjom ngir mu daanu bàyyi leen loolu ndax boo nekkee ci place di fa liggéey yàllaa la fa teg waaye sa wërsëg bu jeexee rek dafay daal di jeex kon nag bu jeexee rek gëmal yàlla nga daal di dàqiwaat sa wërsëg feneen waaye bul dem di liggéey nit bi ndax société ba daanu wala ngay liggéey sa jëkkër ndax mu bañ a tee am dara wala ngay liggéey ba borom kër ga ndax mu bañ a am dara kon sama gars yi nee naa leen dee leen gëm yàlla te xam ne foo nekk ba jóge fa rek sa wërsëg a fa jeex rek nga daal di dem man Rita Paradis Massaï Balago maa doon wax ak yéen I love you so much. Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. tey nag nee naa leen lu baax boo ko séenee muy ñëw nee naa la dawal gàttandu ko ndax lu baax rek a jara jënd nee naa la boo buggee lu baax dawal ba avenue Lamine Gueye nga daal di fekk foofu Lamine Faye mu daal di lay jaay électroménager et électronique nee na am na congélateur frigoriste am na cuisinier aussi nee naa la téléphone ya nag baax gamu baax rek nee na am na iPhone Tecno ak Samsung boo yeggee ba ci moom dina la jaay livré la te seen dara cherul te dañ la koy garanti 1 an numéro téléphone ba nag nee naa la mi ngi nekk ci 77 175 70 83 nee naa la lu baax boo ko bëggee rek te di ko wër demal ba Dakar avenue Lamine Gueye nga fekk fa Lamine Faye mu daal di lay jaay lu baax daal di la koy garanti 1 an sama gars yi daw leen venez nombre daw leen gaaw dem jëndi ko ndax lu baax nag moo jar a jënd I love you so much.